wa hiya allati tamnau alqawiya min albatsh nee na leer googu mooy tax nit bu dooleem bare du nappaaje ku mu ëpp doole lu tax du ko mën a jëfandikoo ndax du yëg doole ji ci boppam day xam ne alalu yàlla la te mënuñ ci faagaagal njabootu yàlla mais nee na nit bu amee kàttan gu ko yàlla jox fii ci àddina nee na bu ragal yàlla newul ci moom ku mu ëpp kàttan nappaaje la te du ci xool yowmal xiyaam moo tax nee na leer gu mët a sàkku la ci li nit di mucc wa hiya allati tamnau almasula min aldulmi wa hiya allati tajcalu alxaakima xanuunan ala shacbatin waaw yazharu li ajlihim wa yaxrisu ala amnihim nee na itam leer googu mooy def ci njiit cofeel ak yërmande goo xam ne day dem ba ñamu yilif ñoo koy gënal boppam waaw wa hiya allati tajcalu alxaakima xanuunan ala shacbati nee na mooy tax nga gis ku nu jiital ci am réew mbaa ci ab gox talu la nelaw ngir satisfaire njaboot gi nee na loolu leeru xol la leer googu nag bu ñu fexe woon ba installé ko ci àddina ñépp am ko mais kon kenn du sonn kon nappaaje gi ngeen di gis ñi am doole di ko def ñi amul doole du am danaa ci cité Mali association des malfaiteurs mooy CEDEAO mooy mbootaayu président wu criminel yi nga xam ne ñoo jiite Afrique nga xam ne ñoom xamuñu ci àddina lu dul seen bopp ak seen njaboot gi nu jural seen bopp képp defe nañ ne ca la àddina yam ay criminel lañ ndax jëf nañu jëf jooj ñoom ñoo embargo Mali ne nañ ko tëj bu fa kenn dem moom it bu mu ñëw ci kenn te ñoo ko séq loolu kay mooy nañ leen rey lu dul daal ñu bàyyi ay prox ndoll yu munta ñàkk léegi-léegi rek ay garab yu munta ñàkk dugg wala ya ca aju loolu mooy naa leen xooxloo ba ngeen sonn ma bës leen kooku bu yoroon ruugi rocc ko te amul benn raison bu tax ñu war ko def loolu ku amul leeru ragal yàlla bi mu wax ne bu nekkee ci njiit day dem ba peuple moo koy gënal boppam ku mu newul ci yow nii rek nga mën a jëfee moo tax CPI dañ fa war di yóbbu président wu Afrique dama ko mësoon a bañ nag CPI dama ko mës a contre ndax dama daan gis ne président africain yi rek lañ fay àtte mësuma gis ñu àtte fa benn tubaab mais ndeke c'est normal ndax lii benn tubaab du ko nangu ñu koy def réewu tubaab su africain yi bëggoon a embargo benn réewu tubaab kenn du leen ci fekk ñoom africain yi France bu amee problème ak Mali ñu ñàddal ko mu rendil nu ko kan moo mën a taxale Mali ak Sénégal Mali ak Sénégal kañ la ñu mën a taxali ko kañ AOF centre bii sax ñoo ko bokkoon bii sunu ginnaaw képp benn réew la mës a doon ba ci temps wu Cheikh Oumar capitalam dëgg sax Mali la newoon territoire yu ñàkk fayda yi Sénégal Mali Guinée yi ngay gis ni benn famille la benn yenn sant néew na ci ñun ñii sax ñoo xam ne seen maam jógewul Mali néew na de néew na ci fii ci Sénégal koy topp maamam rek te jógewul Mali wàcc si Sénégal ak Mali benn famille la ay tubaab yoo xam ne seen àddina xalaatuñ ci lu dul seen bakkan képp bëgg a dox ci diggante population yooyu di leen reyanteloo seen biir ñuy tëjante ay économie mais ku rey Mali Sénégal nga rey ñaata sénégalais ñoo nekk Mali wala boog bu ñu tëjee frontière u Mali ak bu Sénégal doomu Mali yi rek ñoo fay souffrir doomu sénégalais yi duñ fa mën a souffrir mais doomu sénégalais yi la Maliens yi di daj foofu mais loolu la ñuy daj ñooñu lan la ñu def parce que dañ fa dem di liggéeyi kese moo tax ma ne ay criminel lañu mais yàlla mën na def seen yéene di am Cuba Amérique embargo na ko ñaata at tëju wane ne dana ko tëj dana ko rey dana ko faagaagal bi Covid bi ñëwee bu ñuy wuti ndimbal Cuba lañ ko wutee ci ñoo doon xettali italien yi ci wàllu xam-xamu coronavirus te Amérique ay at la leen tëj bëgg leen a def nii France di def nii Mali tey ñoom la woon waaye seen fulla ak seen fayda gëm ne mën nañoo dem ak seen bopp te man Mali loolu laa leen di ñaanal yàlla na leen yàlla defalal ndam loo xam ne ci àddina danañ génn ci embargo bi ci jàmm
doxee fa moom seen dëkk ba faw dama bëgg moom sama bopp ban bàkkaar a ci nekk kaay ma yilif la par force loolu fan la am France lan la war a def ci Mali réewu jàmbur yow yaa toog ci àddina coloniser ay nit def leen ay jaam ba mu neex la nga xëy bind say këyit ne ak njaam jeex na ci àddina léegi jamono liberté la ñu nekk jamono démocratie la ñu nekk ne réew mu nekk moom boppam affaire u njaam na fi jeex waaw daal di dem ñibbi sa réew ñu samp seen gouvernement tànn seen nit bu ñu wóolu defar seen arme di doxal seen état lu ci sa yoon léegi nga continuer ne yow daal fokk ngay dugal ci loxo ni ñuy gérer seen réew yi pour lan c'est-à-dire loolu moo war a jeex Afrique parce que Allemagne bi mu ko defee France jeex na fa tey tàkk te bu dul woon ak sunu maamu nit yu ñuul yii ba léegi France ci loxo américain yi amul lu leen utiliser woon ñu daw fii daan ñëw fii Afrique di wut si wàllu sunu maam yi dem di leen xeex ba libéré leen ci kaw allemand yi nekkoon ñoom ba léegi ay jaamu allemand la ñuy doon waaw ñoom ndax ba léegi allemand ñu ngi teg loxo ci ñoom nanguwuñu sax benn titre bu bokk Allemagne di feeñ ci seen gox yi ndax nañ leen daan toroxale bépp tur bu desoon France ci bi leen Allemagne di noot dañ koy supprimer effacer ne bugguñu sax seeni doom ak seeni njaboot di ko xam ndax dañuy yëg ni ñii ñooñu daan toroxal ñun amuñu lenn lu ñu leen di yëkkati waaw ñun suñu mbedd yeeg suñu pont yeeg suñu tali yëpp ñu defal ko ñu daan toroxal suñu maam yi loolu pour lan la loolu moo lay won ne léegi-léegi ñu yóbbu yenn président yi CPI ndeke da nga naan c'est normal atte yàlla la waaye ñii ku leen yóbbu CPI def nga lu jaadu mooy ay criminel lañu association des malfaiteurs dajaloo def benn groupe di aar seen bopp dañuy toog ci nguur ba doyal dem seen yoon mais loolu warul am état fukki at sax ëpp na ci américain yi yeewu doo fa gis ku toog lu ëpp ñaari mandat parce que nguur loo ci gën a yàgg di gën a am ay problème africains yi dañuy toog ba doyal te France lii mu nangul président yi def nii moom xam na ne bu ko buggoon ca tubaab yi kenn du ko nangu su ko defee loolu ñun ñu ngi koy ñaawlu bu baax ñaanal waa Mali nañu gëm ne wërsëg yàllaa ko yor te incha allah mën nañ ci génn parce que Guinée Conakry nee na moom tëjul ay frontière am day jëflanteeg Mali wax na dëgg dafa am fulla te changement boobu di ñëw kenn amu ci pexe coup d'état bu daan am bu njëkk ñëpp ay tiit ñëpp di jaaxle kenn du génn couvre-feu état d'urgence lu nañu tëral ko nit ñi génn di ñaan armée bi gaaw joxe nguur gi mais léegi coup d'état day am nit ñi di tàcc di kontaan parce que ka fa nekkoon ni mu daan toroxalee nit ñi loolu nag pour mu jeex mooy foog njiit yi tege ci aw yoon rek te jub te yërëm ñi leen jiital Mali ci réew yi gën a ndool la bokk te la fa nekk ci ressource boo xam ne mën na defar Afrique waxuma Mali kenn xamul nu mu toll ñoom ak tubaab yi ñu koy séddoo rek di ko fowee ci réewu tubaab yi rek benn tali bu baax sax mënoo ko am benn tali bu baax sax mënoo ko am su ko defee yooyu nag maa ngi am yaakaar ne nii ñuy jógee loolu donc ko mën a saafara mooy lànk ne France moom du ñu jox mukk ay ndigal pour ñuy gouverner te loolu moo jaar am na yeneen réew yu ciy topp nee na Algérie nee na du tëj ak yeneen mais c'est bon Sénégal moom tëj na parce que ñun moom loolu lañ ñu mës a bàkkee mooy Sénégal daanaka doo wax ne doomu France la mais da nga naan jaamu France la bu France sojee ñun ñooy sëqat ñun moom France lu muy bëgg ci ñun rek yàlla nay jàmm danaa ko wax ma ne nañuy ñaanal Macron xelam mii yàlla na ciy xalaat jàmm nañ koy ñaanal lépp lu mu bëgg yàlla nay jàmm ndax lu mu bëgg suñ kaw lay tuuruwaat lu muy xalaat rek yàlla nay jàmm lu mu bëgg it yàlla nay jàmm parce que moom lu mu bëgg ci suñ kaw la jëm si waat ndax ñun loolu la ñu yàlla nattoo ci moom dañoo am njiit yoo xam ne defe nañ ne lépp ci France la war a aju ajuwul foofu lu mat 400 camions daan na daw diggante Mali ak Sénégal di transporter ay millions wu tonnes loolu ko xam ñaata la ci dund ñaata la ci alal ñaata la ci lu ne nga xëy na ko ràpp tëj li gën a metti ci décision jël décision bi tey tëj ko tey frontière xanaa da nga ne man tey la vendredi lundi damay tëj frontière yi nga xam ne ka fa dëkkul sax mën a jóg daw génn réew ma ñëw toog Sénégal bokk jëm si ci ay mbokkat ki mu fekkoon mu ne ci yoon wi mu mën a wàññeeku am na ñoo xam ne décision bi ci diggante bi la leen fekk ñuy daw ñu gaare seen oto yi ci àll bi mënuñu dugg Mali te mënuñu ñëw Sénégal ñu ne ca àll bu xonq ba tëdd fa
ak seeni oto ña nga takk seeni morso di ñaxtu naan lii nañ ci wax xanaa yabaate foofu la yam ay frontière boo koy tëj mais xanaa di nga déclarer nit ñi ne une semaine avant wala ñetti fan avant mais xëy jël décision bi tey le 10 le 11 gars yi appliqué nañ boole ko ñëpp ñu toog waaye li wér te wóor mooy li ci ëpp ñun ñoo koy yëg ndax ñun ñoo daan business ci ñoom te ñoom lan fi daan wàcce buñ ko wàccewul fii mën nañ ko wàcce Guinée Conakry mën nañ ko wàcce Mauritanie continuer di liggéey seen liggéey di dem seen yoon ñun nag recette ya ñu daan am ci ñoom bu ñu daan wàcce suñu port bii ñu ñàkk lépp danañ ko yëg par la force ci ëllëg suñu xëy ñu ne njëg yaa ngi commencé yokk surtout yi doon jógee diggante Mali Sénégal ma ne na continuer lu ko ëpp danañ ko yëg da nga defee ne Mali ngay duma fekk sa bopp ngay duma yow addina bi moo ubbeeku africain yi dañu bëggantewul dafa mel ni pour nga gis président africain yi di jëflante sax lu jafe la président boo fal mu lëngoog tubaab bi moo ko gënal sax mu lëngoog ay dëkkandoo africain kun ci fal li ngay njëkk a def yaa nga France yaa nga Amérique yaa nga Suisse yaa nga fu nekk mais très rare nga gis ñoom fii sous raison bi ñuy dajee di waxtaan ak di nasante ay pexe pour lu jëmale Afrique kanam kenn ku ci nekk yaakaar nga ne tubaab bi rek la mën a dimbali te kenn mënul avancer fii Sénégal te ñii ci wetam doxul kenn mënul doxal Mali te fii doxul Afrique benn réew mënu ci dox bàyyi bi ci des loolu chaîne la lu yàlla def la loolu moo indi Union européenne loolu moo indi États-Unis d'Amérique mais États-Unis d'Afrique dafa war a am mais malheureusement parce que tubaab yi naan nañu seen xel yi jàpp nañ ni ñii nga dëkkal da nga leen a war a xeeb or que ñoom seen booloo ci la ñu mën a amee li ñu bëgg yàlla na yàlla suturaal leen te kàttanal leen yàlla defal leen ci ndam ba liñ ci bëgg yépp ñu am ko dund ci loxo yàlla la nekk nekkul ci loxo benn jaam Macron mii di leen jëlloo décision yi ñu koy def dara wóorul sax ndax moom dina fi toogaat beneen mandat te gëw ma sax ne dana fa toogaat ndax moo leen ëpp jafe-jafe fuuf France ngeeg jafe-jafe yoo xam ne malheureusement ñun duñ ñu jox seen xibaaru bitim réew yooyu waaye am na lu ko doy sëkk ci ay problème yu dul jeex nag bés bu yàlla sàkk ak problème bi ñu fa war a régler bu ko defee nag ñi ngi ñaan yàlla moom yàlla defal Mali ndam ak beneen réew bu ñu def noonu bu mel ni moom